Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok SM actualité ñu ngi leen yu baax te di leen ziar tay le mercredi 25 août 2023 20h 34 bu defale ci Liberia seen résultat définitif yi nak mom mujjina genn waye rek betul kenn deuxième tour day am ci digënté Zorzoya ak Joseph Boake ñoy dem deuxième tour amane dess ni ko ci nek 43% lu tek touti mo nga am 43% yu tek nga am ci ñaari candidat yépp bo de xol nak Zorzoya mo xawa jitu waye nak lim ko jitu beut wul 7000 voix kessa mom mo len takale ci digënté ñaari candidat yoyu bu defale ci Niger mom justice ba joxene ndigal pour ñu libérer général Souleymane Sallou ñu libérer ko lool la justice ba joxe ndigal ñu daal koy bayyi mu dem ginaaw bi nga xamanteni mom jappon nañ ko ndax fimu tolni dañ ko doon tuumal ne doon def da participer ci ben tentative de coup d'état bo xamanteni dañ ko doon def contre président Mohamed Ousouf mi nga xamanteni mom mo bayyi en 2021 jox Mohamed Bazoum miñu japp fan yi général bobu dak mom mo nga xamanteni mom ancien chef d'état major bobu 15 ans de prison lañ ko condamné won en 2018 ci jamono yi nga xamanteni ci la projet bi don am légui nak dembu ci mardi ji 24 octobre bi ci la ci la justice bu wax ñu bayiko tol ni jamono yi mi nga am 70 ans bu defale ci marok mom lu mat danaka 200 migrants yo xamanteni ñom secouré nañ leen fofu ci large sahara bi fofu ci boru marok migrants yi sama xol dafa melni ay sénégalais lañ rew bi bu yagge ay jigéen ak yi paaki ay jigéen ak yi pa dal xamna li bu ko néw ñom ñoy dess ci rew bi xamna fan yi mom ni jëlé gal gi mom da melni ëpp na ndax bo dé xol sax bo dé chiffre ki yoyu da ngay gis ne danaka ñi ngay deg ñu nan ag nañu ku ñu bare bare ay sénégalais lañ ay sénégalais ñoo ci ëpp ay 70% wala 80% ñepp ay sénégalais lañ ci ñumay gis fan yépp bok ñi wax xawma nak wala xamna nak mom du budé affaire yoyu mom du gaaw deñ ndax ñu bare bare da ngay gis da ngoy gis ci ki ak koñ bo xam tax ñu bare bare dañuy dem lolu boko dé gis tam da ngay bëgga dem bo amut ci lo japp lu deugar ci gaay lolo tax bo nopi tamit manam ñi yobbu nit ñi ak yoy dañ ci gaaje ay million ndax fu toni kuy ru tous fu toni muñu dugg ci gal gi te bo dé dem da ngay fay motax ñi daj gal li yobbu dem dañ ci am business dañ ci am xaaliss bu bari bu défalé ci Uganda mom wa Corée du Nord nenañ dañuy tej sen ambassade ba nek fofu ci Uganda nga xamanteni dañ koy wañi dal dañuy wañi sen ki bi ki boy ak yoy liko wara rek xay jote wuñ dara waye kom dañu bëgg wañi sen yenn ki ambassade ak yoy nga xamanteni mom lañ tiji won legi nak Uganda mom legi bañ fa tiji won nak legi dañ koy mujj ki dañ koy mujj bay legi nak liggey nga xamanteni mom ambassade bobu dan def legi ambassade bu nek fofu ci Malabo moy Guinée équatoriale legi nak ñom ñoy def ñokay bolé dal même ambassadeur comme legi ambassade ba néwon fofu ci Guinée équatoriale mom moy bolé Guinée équatoriale ak ay Uganda ak yoy lool nak bari na fu am fi ci rew yu ko def ci Afrique même ay risque yoy da melni bari na dal wala ay ambassadeur ge budé arme malien ñom ñi ngi tuumal wa oni wax né moy seen camp yi nga xamanteni mom lañ yoron dañ fa joggé dal dal koy bayyi non rek mu libre pour terroriste lool la wa Mali dembu di tuumal ki nisma yi nga xamanteni ñom ñi ngi fay joggé ndank nga xamanteni ñom liñ bëgg rek moy ka yoy buñ ko Mali lool moy seen yene dañu bëgg ka yoy buñ ci genn rek jox arme malien bëgg yoy waye buñ ko bayé non ak yoy
li bay ko non dem terus yeg ay man nañ ko jël frigi ñu yomal ko fofu mo xol legi ñu tek ci fele ci amerique mom legi ñu tuddu gaay amad nañ ben président bu bes chambre des représentants yo états-unis legi nak fim tol ni amad nañ ben président bu bes ben andando ex président Donald Trump Mike Johnson républicain bobu mom lañ ci tabu mu nek président des chambres président de la chambre des représentants fofu ci États-Unis kantena mom la am budé mbiri ris ak Ukraine président Ukraine bi déclarer na ne visiter fofu tayi lako déclarer waxne demone visiter dembu fofu ca front l'est be yoyu fofu je bor copy ask leman nga xamanteni bok na ci jamono yi fi nga xamanteni bok na ci beurep yi nga xamanteni mom mo gëna tang ci xex bi lu ko jitu nak wa ministère lolu dafa melne lu yag la waji dafa joom ci dat bi a dako message jour melne wa dafa joom kay ndax lolu ñeko nawo gis fan yi lay passé wa way en tout cas valeur musée ci tay ci alal ba wax na ne Ukraine ñom danañ fayu bu fekke risi dafa attaquer sen centrale d'énergie ak yoy ci jamono sedd bi benen bir moy président Ukraine bi batay waxna la len waxne risi ñom retirer na sen avion oui moy sen avion de combat ak yoy fofu ci frontière Ukraine après bi nga xamanteni ñom wa Ukraine utiliser nañ missile attaque miss yoy nga xamanteni à longue portée yi nga xamanteni mom lañ leen jox bi ko utiliser nak dafa tax lolou tax na risi rek le retirer sen avion yi nga xamanteni mo lañ defoon ci frontière ki ci frontière Ukraine boudé Kremlin tay ci mercredi wax nañ né sen force yi ñom warisé sen force de dissuasion stratégique russe ñom mëna nañ exercice sous la direction du président Vladimir Poutine nga xamanteni nénañ exercice yoy utiliser nañ ci sen missile ay missile balistique ak ay missile croiseur yo xamanteni lancer nañ ko ci ministre de la défense pour Russie tay mom dama xawuta nek dar mo ko jëgël ministre de la défense pour Russie mom wax na né ci dirou 5 jours ou ci dirou juroomi fan ñom danel nañ luma 24 avions de guerre yu wa écrit ci 5 jours yi lool la ci juroomi fan yi mujj lool le ministre de la défense pour Russie wax Serge Shoigu bu def fele ci Amérique journal politico bu def wax né demande bo nga xamanteni ci xopay tan ko defone pour ñu jox 106 milliards dollars dar pour ñu jëm ci fay financement ci mbiri Ukraine ak Israel dafa am man na am ñu bañ ko liko waral moy wuté yi nga xamanteni mom mu am ci biir républicain yi man motax man na am lool lu mujj soti lool la journal bi wax way man xamna bu fekke du soti mom xamna mbiri Ukraine yi ka am tassini ñom deggo wuñ ci seen biir man na am loolo koy galankor waye budé comme ay Israel mom américain yi danaka majorité bi danaka ñepp rek presque man nga wax ñepp rek depo nañ ci mom Israel mom and nañu ak mom Ukraine kay mom mo am ay jafé jafé ak yoy nga xam tax kéro sax di ene gi seen vote yoy ñu doon def danaka ñepp vote amul waye nak ci jawbay lan xam gi mu xamne bu béré ndimbali ak yoy affaire Ukraine yi berko man na Ukraine mom ay ndimbala man na xawa soxé légui nak lolo tax bu ko jaxass rek nga xamanteni xamna gaay and nañu ko Israel bu ko jaxass rek défaré ko ci biir yu jëlale ben financement bi légui nak lolo nak mom républicain yi dafa am ño xamanteni duñ ko d'accord baxna man dañ ko dag fofu tawax ci mbiri ci
Hamas ak Israel président turki bi Recep Tayyip Erdogan def na discours discours bu maga mak mom da def mom bu ki sax manam xam nga bi yefi commencé so boga boba legui dal man lañ wax ju tangé ni mom mom président Erdogan ci bir ki bi ming kay soko def ming kay soko wax boba legui dan naka dan leleg dan wax ke rek def nañ ay crime ni waye wax ju tang mom ming kay soko def moy lol mo do wax dem xoo barki dem rek nan président Erdogan mom ay ken dafa nakare tak waye nak fiñ tolli nak melna dañ ñi commencé ki ndax deg na sax sen coopération bobu nga xamantese ni mo lañ waroon na sekk ak wa Israel te mu jëm ci lu jëm ci nu tud sax walum énergétique be yoy accord énergétique be yep nenañ fiñ tolni dañ koy bayyi nga xam sax sen ministre de l'énergie be yoy nga xamantese dafa waroon dem fofu ci Israel nenañ tam voyage do koy bayyi président Erdogan voyage bi naroon war ko def fofu ci Israel tamit nenañ dañ koy bayyi nga xamantese ni manam kébi nak manam num tudd sax li Israel lol mom bu ko Israel ki dakke dagale dakke mom dagale européen man nañu dana bax ci ki bok du bax ci Israel parce que Israel gis ngeen sax daw bu fa sen président bi demé lolou doon li jënti pour bëgg ñu am ay relation ki accordé commercial yi ak li jëm ci énergétique nga xam da ci ni sax ñom sen gaz bi ñom wa Israel sen gaz bi dañu bëgg mu dal jaar fofu ci Turquie di mëna dugg fofu ci Europe yoy yep doon nañ ci waxtaan da gis ngeen digënté daw ak ren ñi ngi rafetal sen digënté ba sam par sen ambassade légui nak ciow yi am ci digënté ki mel na mi ngi ko yaq dal Israel mom li bayam ji xoma ndayam sax Amerique nga xamanteni mi ngi doon jëmé mi ngi doon jëmé jubolé quoi sous raison fo ki raison bi nek fofu fofu ci moyen orient bi ak yoy mel na mi guerre bi mi ci yaq lu bari ndax fim tol ni mok turki danaka jubo won nañ ba ay accord bu dé sen digënté ak Arabie Saoudite gis nga ñu ngi doon waxtaan pour aw ci yoonu jubo gis ngeen fan yi passé Arabie Saoudite genn nañ wax na waxtaan yoy ñu doon jëma def ak wa Israel pour jëma jubo ak ñom am ak ñom ay relation lolu dakal nañ ko waaw lima doon wax rek moy tay président Erdogan def na discours bu ki di ci tumal wa Israel rek yeb soxtu man na len ci bir ay waxam sax ma nga wax ne manam Israel attaque yi fuñ toll ni def nañ attaque yo xamanteni mo gëna brutal ci histoire manam ñaari semaine yu ñu genn Israel li nga xamanteni def nako fofu ci bande Gaza musa am ci histoire lolou président Erdogan wax nako bokku na ci ay waxam wax ne wa Hamas ñom diñu ay terroriste ñom ay résistant islamique lañ yo xamanteni ñom ay mouvement lañ yo xamanteni dañuy résister pour ay mouvement de libération la lolo ci kanamu ressentant par sen parti pouvoir bobu moy parti pouvoir justice et développement fofu ci parlement ba ci lako man ci la waxe lol daal wax na sax ci biray wo ci la wax daal wax na mom annuler na visite bi nga xamantene ri waro nako def fofu ci Israel mom ci la ko waxe daal di wax ne li bi xex bi dafa wara arrêté ci numu gëna gaawé ñoo bi ay yoon yo xamantene ni yoon yu wor yo xamantene ni ay nimbel da fay mëna jaar ta du am ben galankor mu daal di wax ne turki sax ñom yobbu nañ ay hôpitaux de campagne équipé de générateur électrique fofu ci bande Gaza ba nak nimbal yoy nga xamanteni ni mo ñu yobbu fofu ci bande Gaza nak war nañu fexé dal ba buñu téré xeyna way fay rek yoy war nañu fexé dal ba mu ag dal bu exé fofu dal ñu bañ ko téw ak yoy ci law après nak mu dal ci yok dal bu wax na wa Hamas ñu organisation terroriste manam ay groupe la yo xamanteni ay day jihad pour ar ak libérer seni souf ni nga xamanteni Israel lañ ci tek loxo libérer sen souf ak seni population yoy mu wax nak metti na occident bi ak yoy waye ñom dañu na fekk rek waye lool moy deug mom
ak ñi nga xamanteni dem waxnu sax ñi nga xamanteni ñom ñi ngi taxaw ci aduna bi ba nopi nangu ñu xol yi nga xamanteni mom moy xew fofu ci Gaza bande Gaza ene tamit mom president Erdogan waxna na wa nations unies ak conseil sécurité ñom dañu échec ci limiter dañu échec dal pour limiter civil yi nga xamanteni ñom ñoy faatu fofu ci bande Gaza secrétaire général boni bi sa waxna ay wax ba wa Israel fani yépp mo ngay doko rapport way waxna fani yépp dal ba wa Israel doko attaque xeyna man na am après ñew ci Erdogan lolo conseil nations unies ak conseil sécurité ñom dañu échec ci dakal dal civil yi nga xamanteni ñom ñoy fort ñom ñoy faatu fofu ci bande Gaza da do xana ta fim tolni ordre mondial bi fim tolni bañ nañu wax ci gone yi nga xamanteni ak jigeen yi nga xamanteni ñom ñoy faatu fofu ci bande Gaza mu da do xana ni peuple li ñom respecté wuñ ki nga xamanteni day taxawayo ku neew dole ko impuissant batay woru ñoo jël manam sécurité aduna bi monde bi sécurité monde bi confier ci ay intérêt 5 membres permanents du conseil sécurité manam ñi nga xamanteni ñoo ñu am fofu droit de veto sécurité aduna bepp woruñ ko jël rek diko confier ci seen intérêt kessé bare bare dal waxna ñi genn walu ci ñi nga xamanteni ñoo ñoo faatu fofu ci bande Gaza ay gone lañ batay wax na ne tamit ñom wa turki mom munta jéggelé Israël goné yoy nga xamanteni mom lay ray fofu ci Palestine lool mom wa turki ñom mënuñu ko tolérer batay mu daal di wax né fim tolni ñu level dara Israël ci lu mën di doon lool mom duñ leen ko ci duñ leen ci ki dara mu daal di wax né nga xamanteni manam wa Israël mom lañuy def lool lay tek tere rek Israël mi ap organisation la way do ap état nga xamanteni mom lay def fofu ci bande Gaza nekut ne day défendre bopam dedet manam day ñew di def ay di def ben brutalité contre l'humanité mom lay ek wa Israël nek ni di def ni dal bokuna ci li nga xamanteni mom la président Recep Tayyip Erdogan wax gi nak wa Israël ñom li nga xamanteni ñi ngi mettu li nga xamanteni mom la secrétaire général bu nations unies bi waxon Antonio Guterres dem lu ko waxon nak fofu ci nations unies mu dadi dafa waxon ne comme wa Hamas jekuñ jek rek lool la secrétaire général bu nations unies bi waxon Antonio Guterres dafa wax ne wa Hamas jekuñ jek rek ñew ni rek di attaqué ni di dal ci kaw wa Israël mam sen attaque ni defuñ ko ni rek ci wedi ni rek jek jek rek bëgg attaque dede defuñ ko non mu daali wax ne manam palestinien ñom dañu ñew nangu sen suuf danako depuis nek fa lu mat ci anam goom du jaar yoon lu mat 5600 boba ak legi ñi ngi nangu sen suuf waxon xayna waxat waxon na tamit manam jafa jafa yi nga xamanteni palestinien ñu ngi koy dund lolou muta justifier attaque yi nga xamanteni Hamas da ko def tamu doy war lol wax ni attaque yi nga xamanteni nak en wa Hamas def lolou wut tax manam wor muta justifier manam punition collective nga xamanteni dañ koy def palestinien yi ci conseil sécurité sax mi ngi fay wax ne guerre bi ni di am fofu ci Gaza man na yaatu ba ci zone bobu bepp dat ci dugg reuy golf bepp dat ci dugg mu dal wax ne bi yefi commencé legui lu mu neew fofu ci bande Gaza 30 ci ay liguey kat yi nations unies yo xamanteni fat nañ len ci après nak mom réaction yu bari na yeen gis porte-parole gouvernement Allemagne sax tay ci alarba ji mu ngi wax ne ñom après bi nga xamanteni ambassadeur Israël mi ngi sakku secrétaire général bu nations unies bi Antonio Guterres dadi démissionné secrétaire général bu nations unies bu dafa démissionné dal da après déclaration yoy bo nga xamanteni def nako ci jëm ci wa Hamas wax na jëk rek di attaqué ak yoy
mom aduna sepp xam nañ ko dañ ni dañu tiré rek mo porte parole gouvernement Allemagne mom ngi wax naan ñom am nañ confiance ci gouvernement Allemagne bi am nañ confiance ci secrétaire général bu Nations Unies Antonio Guterres mom dal wone nañ am nañ confiance ci mom gina bi xam dañ ci ambassadeur Israël mo ngi sakku ci mom démissioné budé premier ministre bu Angleterre bi porte parole lam bi mom dafa wax né Rishi Sunak mi premier ministre bi mom d'accord ak cadre yoy nga d'accord ak secrétaire général bu Nations Unies Antonio Guterres ci cadre yoy nga xamanteni yëkkat nak lool mom and ci ak mom mu daal wax na amul dara lo xamanteni man na justifier attaque bi nga xamanteni Hamas dako def nga xamanteni sax ñom noni may gis seen ben ki di wax naan ñom ñi wax naan fuñu tone dañu xol bu baaxa baax ba xam ndax dañu arrêté mbolem demande visa yi nga xamanteni ñi liggé ci Nations Unies dañ koy def pour mëna am ay visa mëna dugg fofu ci Israël ak yoyu lool dal ñi nga xol bu xam dañ ko def am det ci pour mu nek ab jégo bo xamanteni dañ ko tek ginaaw bi ñaawlo lool nga xamanteni mom la secrétaire général bu Nations Unies bi wax sax gouvernement CNST ñom ñu bon yi ma ngi légui ñu wax nan position bi nga xamanteni Guterres da ko yor lool da fiñu teul de wona de day jappalé wa Hamas armée Israël bi nak tay dañoo genn di tuumal wa Iran wax né ñom ñoo joxe ndigal seen agent yi nga xamanteni mom mo yek mom ñom ñoo nek fofu ci Yaman ak Iran ak Irak ak Liban pour ñu lancer ay attaque nga xamanteni mom mo am fi ci jamono yu mujjé fofu ci rew yoy nga xamanteni fu ci nek rek ñi ngi leen attaquer ñom wa Israël ak wa Américain yi man nak attaque yi mom lolu mo tax bolé wuñ ci ñeneen ñi ci dess way na xéena Amérique mom da ci jëf mom man na am nak ñi ci dess ci wax lañ tollu kun ay France ak ay ñi ci dess benen bi ci dess moy terroriste yi nga xamanteni mom mo nek ñoo nek fi ci Afrique di sonol nit ñi nan ay jihad ak jihad bu de ñom l'islam lañu xéxal kay dañ leen jappal seen bokki julit yoy fofu ci Palestine way ñew fi di ray ay julit kessé dugg ci quartier ray fa ñu bare ba gën dem sa yoon ne da ngay jihad loolu xam ngeen loolu mom ay tapal la rek bu de ñom l'islam lañu xéxal kay dañ dem fa le ci Israël jëma xéx ak ñom ñew fi di sonol nit ñi mo do terroriste loolu amna ci les waxul lu bare bare lo xamanteni gaay ñu waxuñu ko bo de xol bañ danélé Mahmoud Khadafé ak légui bo ba légui mom xaw nañu sonal Afrique trop sax an bare bare né nañ fofu lañu joggé ginaaw bi tuwa bi défé séni pexé ba dem ba yaq ci Libi nga xamni sax bo de xol manifestation manam jërul ki sa na boy duggé man na ci yag manam manipulation yi nga xamanteni def nañ ko ak fiñ tol ni ñiko ñu même ñuko faté moy ñoñ nga xamanteni ñom ñété won Khadafi dégg la ñu bare bare ci ñom da naka sax ñom duñ ay libyen té dañ leena bëgg gëm lool libyen yi ñom ño doon de ñom ñoko fat ci seen jëm bop tafek tuba bi ko ray yépp dégg na ko man naam nak du dëgg parce que dama koy dégg rek ay révélation yo xamanteni gaay dañ koy def nango manifestation yi mom fim tambalé populaire jëmmi wa libi ci seen jëm bop ñom ñoko commencé ñom ñoko commencé seen jëm bop ay nak bop dañ leena nax ñom ñoñu di leen jox ay information yo xamanteni ni dara wëru ci ñenn ñi tuba bi dig leen ay poste japp na xeyna buñ faxe ba Khadafi daanu manam ñom ño fay tok te gis ngeen ñu bari bari ci gi nga xamanteni ñom ñu gënon saf ci mbir mi danaka duñ ko jariño ñeneen ko jariño lool mom xex yu bare bare la xex yu bare bare ci ak fu mëna doon bo do xol danaka ñi ci nekk deug deug ñi koy jité danaka duñ ko jariño fiñ toni dañ dañ koy defar ñeneen ñoko jariño lu ni ci libi gis ngeen ñi jaar nañ fe ñi jaar fe kenn mu gouverne nga xamni sax seen inondation yu metti yoy fa amon jamono yi gis ngeen manam kenn mu nta xam sax manam kenn mu nta xam ñaata ci faatu ndax amut lo xamanteni dañ ko nos dal nga xamanteni kenn koy meuna ki ndax ñe dañuy wax ne ñun liñu xam ñe gëdefé wax ne ci ñun liñu xam ci mennum rew
ñom nak ci affaire isaay bi nak mom gis na len ñom ci taxaway bu ki wax na sax mbolem rew yi nga xamanteni ñom d'accordu an manam kep rew yi nga xamanteni dañu wone senu jappale ak isaay lu leer dañu wara dakk sen ambassadeur yi fa nek dafa lool lañu wota dal yi nga xamanteni dañu nek ci aduna bi ku may France ak yeneen rew yi di wone senu jappale isaay ci lu leer jël position ñom sen ambassade yi nek ci aduna bi ñom ñep dañ leen wara dakk sen parlementaire dam ñom ñoo doon wax lu mel non fu mo tollot sax mo xol moy lool rek wa ñu tuddu ci Israël di tumal wa ki wa Iran yoy wax na ñom ñoo joxe ndigal pour sen agent yi nga xamanteni ñom ñoo nek ci Yemen ak Iraq ak yoy ak Liban pour ñu def attaque yi nga xamanteni mo amon ci jamono yi mujjii benen bir tamit no ben journal américain ya xana wristir journal ñom ñoko journal ñom ñoko bind sax ñu wax ne jilé nañ ci responsable américain yo xamanteni ñu am ki lañ manam ñu informé lañ ci di ñëm ci walu renseignement yak yoy xamnañ ci lu bari bari né wa Iran ñom amna entraîner nañ ay combattants wo palestiniens avant 7 octobre bi yossene avant xew xew 7 octobre di am Iran entraîné nañ ay combattants palestiniens légui nak ñom dañu wax né li ñu xamul kay moy baxam loolu dañ ko def manam pour wajal attaque bobu ñu def ci 7 octobre ndax dañ ko def pour loolu wala deet waye da li ñu xam mom moy Iran def na amna ñum entraîné amna ñoo xam da seen nenañ sax lu mat 500 combattants yu bok ci wa Hamas ak yenen ki groupe ku ci mel ay harakatul jihad ni jihad islamique ak yoy ñom bokku nañ ci entraînement yoy nga xamanteni mom lañ doon def ci mois de septembre bi nga xamanteni voilà ñañe ñom ñoo leen ko doon defal batay responsable américain yoy ñu wax ne wa Iran ñi leen doon entraîner fofu ci Iran ak yenen beurep nekku na fofu ci Iran kessel lañ leen doon entraîner ñoñu entraîné nañ leen tam ci yenen buru seni sa lolu gaay wax am journal américain bi wax lu mel non amna ci ben général non yi Israël bo xamanteni wax na lu mel non wax na avant guerre bi di commencer Iran jappalé na wa Hamas directement di len jox ay alal ak di len entraîné di len jox ay armes ak di len jappalé ci ko lu jëm ci walu technologie be ak yoy di len même di len jox di len former ci walum xam xam ak di len dimbali dal wax ne ba ci wa Iran sax dañuy jappale nañ wa Hamas di jëm ci ay renseignement ak yoy ay information ben général Israël mom mo wax lool gi nak mom yaakaar na dañuy sobre waye li nga xam ci ay information beurul xam nga aduna bi fi tudd fex nañ ba gëm lo ñepp daal wax ne manam ñoo gëna ki ñoo gëna xam ñepp lu jëm ci ay information légui nak fimu toni guerre Israël bek Hamas bi wané na lool ndax gaay togu nañ seenu attaque nek lu yagg bam soti ñu diko sawa def te ñom yeguñ ko balen bi ci dess moy ñom seen ministre de la défense bala xawma xawm ya na ministre de la défense bala won balé era am ki jëlon nañ ab seenu renseignement ko xamanteni ci renseignement généraux yi ci la bokk yobbu ko fofu mu fay mbindanu nek fa lu yagg ta ñom xamuñ ko xam nga kon bu fekke jambar lañ ci tamit leg leg ñu daanu mom nga ci gattal rek gaay loolu lañ wax Hamas Israël dañ dimbali ci ay information yépp yoyep budé journaliste Al Jazeera bobu palestinien bi num tudati sax waye dakhdout la tuddu waye dakhdou mok légui nak nga xamanteni ndaysan fu nekké ci ab ligéyam ci lañ ko joxé information bi nga xamanteni ñu bare bare ci ndaysan ñu bare bare ci ñom ci lañ ñaké ci lañ faato ci famem bokk na sax ci ñi nga xamanteni faatu nañ ci bombardement yoy nga xamanteni wa Israël do ko def muy soxnam ak ñaari doom ben doom bu goor ak bu jigen bo xamanteni ci bombardement Israël ci lañ faato nga xamanteni sax ndaysan Israël fu bombardé fofu dañu dañ fa dawon dem laq ji jifa
ta kat fi doon li bokut ak zone bi nga xamantene Israel dana bu fa kenn djégé manam ñom fa ñëwoon manam nekkuñ woon ci côté yoy manam Israel fam leen bombardé bokut ak fi nga xamantene mom lay téré don na wurtu téré fenn waye gis ngeen dal taxul dal mu muccu mom nga ndéssan ma ngi gissa bi ñëwé ci hôpital bi di wax naan di laaj naan ndax ndax amna ñu dess ci famille bék yoy nga xamantene do xol xamul bo xam fat na ñepp wala det di laaj bo xam ndax amna ñu dess ak det say ñom ñi ngi ci continuer sen attaque rek yoy ñi def quotidiennement chaque jour dal lu mat day témeri témeri bërepp lañu attaque fofu te bande gaz nga xamantene ni malgré nak lim liñ ci ñak ci xaaliss liñ ci financer ci bombardement yoy ñi def ci guerre bi day bari trop ndax nenañ chaque jour rek dañ ci ñak $246 million yo xamantene chaque jour dañ ko ci ñak